auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di gërëm Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te wër lépp lu mu naal ngir maamam ju baax ji yàlla na ko àggale di gërëm sëñ Babacar Sy Mansour ñu koy ñaanal yàlla jumaam ji nga xam ne song na ko yàlla na ko liggéey ba mu sotti mu songaat yeneen i naal ci barke maam Alaaji Malick di gërëm Chérif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Kaolack sunu baay bii ci Ndiassane sunu baay bii ci Thiénaba ak mbooleem kilifa diine bu nekk Sénégal ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ñu ngi leen di ñaanal yàlla wër ñaanal leen gudd fan ba lépp lu ngeen sumb rek yàlla ngeen ko àggale nu mu leen soobe di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal seen mbokk Serigne Bass Bamba Xewal moo ñëwaat tey seen émission leeral fii ci Xewal TV ñuy ñaan yàlla buñ fi wax lu ñu xeebe ñuy ñaan bu ñu waxee yàlla ñu dégg te bu ñu déggee yàlla ñuy jëf ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu jóge nag ci màggal Touba ñuy ndokkeel bépp jullit ndax damay faral di wax màggal Touba du murit rek ñoo ko moom jullit yi ñoo moom màggal Touba ndax sëñ Bamba bi muy dem di liggéeyal yàlla sunu borom maanaam ñëpp la liggéeyal moom sëñ Bamba maanaam loolu mu def ba yàlla may ko ci ndam jullit yëpp ñoo koy bokk di ko seddoo kon ñi ngi ndokkeel bépp jullit rawatina mbokk taalibe yi di ndokkeel nag soxna su baax di ndokkeel soxna su bëgg sëriñ Touba di ndokkeel soxna soo xam ne xamul dara buggul dara soxlawul dara lu dul liggéeyal sëriñ Touba muy soxna su tedd si di soxna Aïda Diallo ñu ngi koy gërëm di ko ndokkeel ci màggal gi nga xam ne nii ma ko doxalee noonu la ko sëñ Bamba bëggee ndax màggal lenn kese la rendi bernde loolu mooy màggal ndax sëñ Bamba bi mu demee ci géej gi bi muy dem ci géej gi bi mu demee ba ñibbisi maanaam war a sant yàlla mu sant yàlla ba lott ci sant gi mu ne yéen jaam ñi yéen jullit yi kaa leen santale ma yàlla ci sama bis bii nga xam ne maanaam noonu lislaam yi bu nu amoon li ñu bëgg tey jii fii diine lislaam àgg ci réew Sénégal gi du fa àgg yàlla defal ko ci tawféex mu dem tàbbi ci jële ci ndam mu ne kaa leen santale ma yàlla lu tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem mu am benn kilifa goo xam ne mu am benn werekaan boo xam ne mu am benn taalibe boo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Béthio Thioune mu Serigne Saliou màggalu Serigne Touba gi mu nekk ci koo xam ne kenn mënu ko ci lu ne def na ko ci màggal gi ba nga xamee nag nit ku mës a dund di nga mës a dee ba yàlla defee la mu war a def ci mission mu def fi lu rafet def fi lu baax defar fi ay nit yàlla def mu dem barsax bi muy dem mu joxoñ benn doomu aadama taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ñoo topp Serigne Béthio Serigne Saliou boole leen ak moom mu joxoñ leen soxna si ñuy wax soxna Aïda Diallo ñoo ñiit wëlbatiku dégg ndigal loolu maanaam topp ki ñuy wax soxna Aïda Diallo bi ñu ko toppee yàlla def bi mu wàccee màggal jot soxna si jóg ndeysaan bi mu jógee wuti ay nagam wuti ay berndeem ñu màggal Touba
màggal ga passé mu andi ay junni nag rendi ko Touba jox ko sancaan yi jox ko ñi nga xam ne bu nu lekkee yàpp ba suur rek màggal Touba la mu jox ko ñi ko soxla màggal ga passé ñu song ko day tudd ay doom loolu amul day maye ay sëy loolu amul maanaam ñu bugg koo diaboliser bugg koo yàqal bugg koo humilier bugg koo toroxal daaw ba ren bis bu yàlla sàkk soo jàppee internet bi doo dégg lu dul soxna Aïda Diallo loolu ngay dégg te bu nu waxee du nu wax dara loo xam ne maanaam teg nañ ko ci deram loo xam ne dëgg la ay sos ay fenn ay jaxase maanaam di ko jaxaseeg àdduna bi di ko jaxaseeg sénégalais yi mu ne patt noppi kenn mus ta dégg mu tontu ñi nga xam ne it ñoom la àndal kenn mus ta dégg ñu tontu ñu song loolu atub lëmm saa bu génnee maanaam ñu jël lu bon teg ko ci deram te ab jigéen la mënoon na ne ñukk li muy def fii dem dugg ci avion yi dem fu ko neex noosi fa waaye loolu lépp da koo jaay jënd ko ak taalube pour liggéeyal Serigne Touba ñu ne ko doo ko fi defee bi yàlla defee màggal gi jege si mu jël dem ba Mali jënd fa ay junni yi nag ci tàngoor wa ca mettit wa ñëw wàcce lépp Touba bi mu wàccee Touba gaa yi ne du ci dal tëpp ku nekk ñu ci bari jóg dugg ci internet bi maanaam du ci dal mu jigi ñu ne may nañ ko mu màggal biir këram waaye du baas waa kan mooy màggal sa biir kër ami gan ñi la doo fa baas mbokk yi suñu waxtaan bi tey ci dëgg rek lañ koy lal yéen ñépp nag ku ci nekk xoolal la nga ca def bu dee lu baax la yow ak yàlla la bu dee safaan wa yow ak yàlla la ñu ne du ci dal internet gaa yi jógaat ku xëy suba jaamu ji woo yàlla jéemoo defi lu baax jéemoo saraxe jéemoo julli ji ay ràkka lan ngay def wut sa téléphone wala nga wut sa caméra amoo looy def lu dul soxna Aïda Diallo du fi màggale maanaam loolu rek mooy sa liggéey bi nu demee ba nga xam ne moom nitu jàmm la yàlla bi nga xam ne dara tawul roof ko xel moo xam ne mu ne su ma toogee fii sama mbooloo ñëw fekk ma fi maanaam am ñu ñëw dal seen kaw ñoom du ñu seetaan bu ñuy jógee maanaam ci màggalu Serigne Touba nga xam ne lépp mbégte la bu ñu jógee ñu riposte nit mën na faa ñàkk bakkanam wala nit mën na faa gaañu wala deret mën na faa tuuru mu ne xaaral ma dem sama kër Medina Salaam màggali fa te damay faral di wax ne ay murit fu ñu dajaloo rek foofu Touba la mu wëlbatiku dem këram ba laata muy dem këram la mu séddale ci nag Touba kenn xamul lu mu toll nga dégg waa Ngaabu di jooy imaam yi génn notable yi génn jigéen ñi génn néew ji doole yi génn di jooy di mettitlu li nga xam ne soxna Aïda Diallo war na jóge na foofu war a dem màggali Medina Salaam mu metti leen lool seen yaakaar tas mu ñibbi si këram ne dama xaaral ma màggal sama biir kër ñu toog ba mu yàgg ki ñuy wax préfet xaw ma fu mu dagge ca làng ga jóge fële bind ab arrêté am déglu leen arrêté bi lim ci def maanaam sa biir kër mën nga faa màggal waaye amul jàng xasaayit amul jàng alxuraan amul sikkar amul yëngatu te sa buntu kër benn oto du fa gaare mayu ñu benn oto mu gaare sa buntu kër mayu ñu kenn mu tànt ci mbedd mi mayu ñu kenn ko togg ci mbedd mi xoolal jëf ju ñaaw jooju nga xam ne préfet def na ko lan moo tax mu def ko bu dee dañ ko sant wala dañ ko wax defal nangam wala moom moo jël coobare boppam ñoom ak yàlla sunu borom la ndax yaakaar naa dañoo nekk ci réewu diine réew moo xam ne bépp diine bu fi nekk bu la neexee maanaam nga defe sa diine na la ko sa diine santé
baat na sosoo ba léegi kan ngeen mës a dégg ñu ne ko fii doo fi jàng xasaayit bisu màggalu Tuuba nga xam ne bisu feet la bisu mbégte la wëlbatiku ñu ne la doo fi jàng alxuraan doo fi jàng xasaayit doo fi takki rajo dara du fi yëngu moom préfet mu wax loolu. bu dee moom moo ko def bis bu tàbbee ci biir bàmmeel guddeem gu njëkk ci biir bàmmeel dina xam ne ndombo tànk boo mën a am ci kër àdduna di nga ko fi bàyyi dugg ci biir suuf bu dee moom moo ko def ci coobare boppam. bu dee ministre de l'intérieur moo ko sant wala président moo ko sant wala xawma ban kilifa moo ko sant ku ci tàbbi sa biir bàmmeel sa guddi gu njëkk buñ la suulee ba woon la ginnaaw di nga xam ne def nga njombe gu rëy def nga musiba bu rëy. ndombo tànk warul tax nga dugg ci diine jaambur wëlbatiku di ko xañ pour mu pratiquer diineem. xool leen bu baax lii ngeen di def yéen ñépp nag laa wax xool leen bu baax lii ngeen di def bu dee yàlla dong moo tax ngeen di def nii ngeen di jëfe du ngeen ko jëfe bu dee yàlla moo tax ngeen di jëf nii ngeen di jëfe du ngeen ko jëfe. bisu màggal Tuuba bisu mbégte la bisu feet la bisu bànneex la nit ñi war a toog nit ki wut ay nagam wut ay lu koy togg wut ay ñamam yu neex ay boisson bu wut lu ne fas yéene berndeel ay ganam nga ne ko sa kër gi doo fi baas dara du fi yëngu mu wëlbatiku dem ba biir këram jóge biir Touba ñëw ba biir këram maanaam pour fas yéene màggal foofu nga ne ko doo fi màggale waaye nag màggal na ndax man mii bi ne suba la màggal gi dem naa fa bi ma jubee Medinatu Salaam sama rongoñ yi dafa tuuru ndax lan lu ma téeméeri nit kenn xamul sax lim bi nu mu toll ay jigéen ay néew ju doole yi dëkk ci village yi dëkk ci sancaan yi ñi nga xam ne sori nañu ñu yor seeni siwo ñëw ñu rey gàtt yi di leen jox ci ndawal li ñuy dugal seeni siwo ñu leen di jox ay sobleeka ak lañ koy togge ñuy daw dem di toggi pour am lu ñu màggale kon màggal na wëlbatiku togg ay ñam yu neex di ko bernde doomu aadama yi loolu mooy màggal màggal na màggal gu neex màggal goo xam ne Serigne Touba nangu na ko ndax bu ñuy wax màggal moom ren di bernde rek mooy màggal te def na ko daanaka nag yi mu jëndoon yépp maanaam tër nañ ko jox ko doomu aadama yi lañ ci war a jàngate nag mooy réew mi nga xam ne mooy Sénégal dafa nekk réew mu tuuti waaye dafa nekk réew mu doy waar réew moo xam ne kenn bëggul ku baax réew moo xam ne boo jógee rek ñu gor say tànk réew moo xam ne dafa bëri ay naafeq réew moo xam ne dafa bëri ay fimiste réew moo xam ne da ngay gis ku jàng ba jeexal téere yi moo gën a bon Firawna da ngay gis koo xam ne dafa jàng ba jeexal téere yi waaye mooy gën a bon Firawna saa bu xëyee suba lu bon rek ngay lay def kon liñ ci mën a jàngate soxna si nga xam ne buggul lu dul lu baax jéemul lu dul lu baax saa boo xëyee suba mi ngi jéem a def lu baax waa kooku est-ce que duñ ko encadrer pour ne ko lii ngay def nii nga ko war a defee nii nga ko war a defee ñu def ko ci dal def ko ci jàmm ba mu jaar foofu. nga wëlbatiku dégg nag am benn groupe goo xam ne dan naan sëñ Muntaxa dafa tere soxna Aïda Diallo pour mu màggal loolu du dëgg ndax sëriñ Muntaxa kenn ëpp ko yërmande sëñ Muntaxa melentaan sax buggul mu matt nit fii ci àdduna bi sëñ Muntaxa ku baax ku bëgg jàmm ku bëri yërmande moom sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg lool te wër waaye yéen ñi nga xam ne yéen a wër sëriñ Muntaxa ngir yàlla ak yonent bi jàppale leen ko kilifa boo nekkeek moom danga koy jàppale nan nga koy jàppale soo gisee lu baax won ko soo gisee lu bon nëbb ko après nga dindi ko ndax sëñ Muntaxa du seetaan télé amul jotu déglu rajo du seetaan YouTube du dugg WhatsApp duggul Instagram duggul Facebook yéen ñi nga xam ne nag yéenay dugg foofu yépp di fa jël ay vidéo di copy di coller maanaam di taqale di génne yu ñaaw yi nga xam ne lu ñaaw lu rafet ngeen ñaawal ko ndax fi mel man sama jëmm ji maa ngi sol lu weex nii toog nii bu neexoon sama technicien bi mu solal ma lu ñuul wala mu summi sama yére bi ma def yaramu neen loolu technologie mën na ko
léegi nag su ngeen demee au lieu ngeen di won Serigne Mountakha lu baax ngeen def seeni mbir maanaam copie collé won ko ne ko xoolal soxna Aïda Diallo lii la def wala xoolal soxna Aïda Diallo lii la wax li soxna Aïda Diallo di wax bu ngeen ko waroon Serigne Mountakha jërëjëf la ciy teg bu ngeen waroon Serigne Mountakha li nga xam ne soxna Aïda Diallo moom lay def jërëjëf ngeen ciy teg waaye lu fi leen loolu lan ngeen bëgg yàq ko te yàlla sunu borom nee na képp koo xam ne tuumaal na ab doomu aadama mu sosal doomu aadama mu fenal doomu aadama bala ngaa génn àdduna di nga ko gis boo demee alaxira di nga ko gis di nga torox àdduna di nga torox alaxira képp koo xam ne day joxe ñam di nga tedd ci àdduna di nga tedd alaxira soxna Aïda Diallo dañ koy tuumaal liñ koy waxal yépp dara amu ci day tudd ay doom dañuy fen day maye ay sëy dañuy fen ku wax loolu day fen yaa xam koo mën a doon nag musul tudd doom musul maye sëy ñu ne waa dafa jiite mbooloo waa xanaa loolu mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ñaata jigéen ñoo ne fii Sénégal ci tarixa yépp ami taalibe di toog ci kaw taalibe yi di toog ci suuf ñaata dugg leen ci internet bi ngeen xool ñaata jigéen ñoo fi ne am ay taalibe di toog ci kaw góor ak jigéen di toog ci suuf ñu ne day am ay taalibe góor waaw moom xanaa moom ku ma am ndey ak ku ma amul ndey la yéen gis ngeen ko pour lan ngeen nangul yenn jigéen ñi ñu am ay taalibe bañal ko soxna Aïda Diallo ak li mu liggéeyal Serigne Touba yépp loolu mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey léegi nag sama wax ji am na kilifa diine yu bare buñ ko mënoon a wax dañ koy wax waaye soxna si dafa am ñoo xam ne boo nee bërët wax rek ñu ne da koo nopp da koo jox xaalis da koo jëndal oto da koo may nangam léegi ñooñu daw dellu ginnaaw waaye kuy liggéeyal yàlla doo daw di dellu ginnaaw man faalewuma naafeq yi man faalewuma leen fenkat yi faalewuma leen rambaaj yi faalewuma leen dëgg laa leen di wax te ñoom ku ci seetaan sama vidéo dugg sa biir néeg tëj sa bunt nga taal sama vidéo nga seetaan ko sa conscience sax maanaam sa xol moo naan la ah sëñ Bass mi li mu wax dëgg la Bass baa ma xewal laal na ma de bis bu nekk ma laal seen góom yi te du wokk ko ba muy nàcc te du ngeen ci man dara te xam ngeen li ma leen wax dëgg la ay feneki sos ak jaxase yorul réew mi nga wëlbati ko nga gis benn sang boobu sëtu sëñ Fallou wëlbatiku tuutal boppam maanaam sëtu sëriñ Touba dafa am doole sëtu sëriñ Touba dafa am doole ndax Mbàkke rek sant Mbàkke rek moom mooy plafond sant Mbàkke rek maanaam lu dafa neex sant wa nga ne Mbàkke saa boo ko defee ñu xoolal la yow nga sant Mbàkke nekk sëtu sëriñ Touba nekk sëtu sëriñ Fallou génn ci internet bi maanaam wàññi sa bopp ba nekk zéro nan nga wàññee sa bopp ba nekk zéro génn waaw soxna Aïda Diallo xam na ma xam naa ko ba ma koy xam Serigne Béthio xamu ko xam na ma xam naa ko waaye yow léegi bu noppiwul dinaa génn dinaa wax yeneen en tant que sëtu Serigne Touba xam nga ne tuutal nga sa bopp wàññi nga sa bopp ba nga nekk zéro te la nga loo ko xamal mais wax ko am na yoo xam ne ay maanaam ay pexe communication la maanaam jaxase xale nit ñi da nga koo xamal lu ñaaw waxal soxna Aïda Diallo mii bu ngeen ko xamaloon lu ñaaw wax ngeen ko bu yàgg mais kenn xamaloo ko lu ñaaw en tant que sëtu Sëñ Tuubaa toog naan xam na ma xam naa ko maanaam bu bàyyi li muy def nii dinaa génnaat wax lu gën a garaaw lu gën a leer multiplier sa bopp ba nekk zéro en tant que sëtu Sëñ Tuubaa demoo jaamu ji yàlla demoo liggéeyi demoo julli ji demoo toog wird duggoo xalwa nga toog ci internet bi naan xam na ma xam naa ko ba nga ko waxee ba pare am na ko commentaire nee na yow xam na la ku jigéen nee na xam nga ko xam na la ba nga ko waxee ba pare lii naa ci commentaire yi ku ne yow xam na la xam nga ko am na fu ngeen jaar loolu du tuutal sa bopp waaye ndokk bu amee sëtu Serigne Touba yoo xam ne dañoo sàggan ba bàyyi li leen seen maam defal ñépp a bëggoon a doon sëtu Serigne Touba mu tànn leen boole leen ci Mbàkke bu dee am na sëtu Serigne Touba yoo xam ne ñàkk nañu fayda
ba leen Serigne Touba defal ñu sànni ko fële am na surtout Serigne Touba yu am fulla yu am fayda sëñ Mamor mu sëñ Mourtala borom personnalité boobu borom fulla jooju koo xam ne foo ko fekk mi ngi liggéeyal Serigne Touba sëñ Abdou Samad nga xool waa kër sëñ Abdou Khadir yi nga xool sëñ Moustapha Saliou nga xool ñeneen nga dugg Daaru Musi sëñ Aydara Mbàkke nga xool ñeneen nga xam ne personnalité la ñuy wone doo leen dégg mukk ñu wax lu bon wala ñu wax lu ñaaw boo amee surtout sëñ Touba yu ñàkk fayda wàcce seen garaat ba nekk 0 am na surtout sëñ Touba yu yëkkati seen garaat ba nekk 1000 barke sëriñ Touba li leen sëriñ Touba defal yem leen ci ñu wëlbatiku màggal gi xamoon ngeen ne bu màggal gi passé seen combine yi ak seen plan yi yàlla di leen teg gàcce yàlla di leen ko teg na leen ko yàlla tege waaw dama ne théâtre kat bii di Marichou xam nga fu mu Marichoué koo xam ne amul benn njëriñ Sénégal même théâtre bi ñuy def nii affaire farmason affaire ëmbalaate affaire caga affaire góor jigéen loolu rek lañu joué fii ci Pod et Marichou ndax Pod dafa nekk fii di ëmbal rek di teg am jabaram ba pare di ëmbal rek wëlbatu gis nga affaire farmason yi nekkoon ci théâtre boobu mu siiwu ci ba nga dégg foo dégg ñu naan Pod et Marichou waaw Pod Marichou lan lay wuti sax jumaay Tuubaa ci biir jumaa ji lan la fay wuti waxantuma laak nag ngeen yéegal ko ba ca sóoral ba ca gën a kawe ca Lamp Fall mu tiim ñëpp tiim xabru Serigne Touba tiim Serigne Saliou tiim sëñ Modou Moustapha tiim sëñ Fallou yéeg ba ca xabru ba taal misigam di sinap tiim ñëpp nga defe ne loolu du gàcce nga defe ne loolu lan la loolu du toroxte léegi loolu jël leen ko ngeen jox ko sëñ bi jël leen fi Marichou moomu sinab yooyu mu doon def noonu ngeen dem tegal ko sëñ Mountakha du ngeen ko def de fi mu da ngeen koy nëppal waaye dina feeñ dinaa ci wax ba ñëpp dégg ko ndax ay naafeq ngeen barke Serigne Touba man maa leen ko wax ku mën a Pod et Marichou maanaam Marichou ku ko mën a jël dugal ko jumaay Touba yéegal ko ca kaw soror bu muy sinab nga bàyyi soxna Aïda Diallo nag ak ay nagam dañu wax dëgg kii dem ñam lu mat 4 junni nag indi ko Touba boole ko li koy togg ak yu neex yi ñam yu neex yi ma àndal ngeen ne ko du ci dal xaar ba bisu màggal ngeen yéegal Marichou ci kaw sóoral ba muy sinab complexe la xam naa dafa ñëw ñu ne Marichou gi nii xam nga fan ngeen war a complexé ci soxna Aïda Diallo ngeen war a complexé ndax jigéen la nekk jàmbaar di def loo xam ne lu ma téeméeri junniy góor mënuñu ko yéen ñu ci bëri bala ngeen a am nag fu ne ngeen di dugg di ngeen dugg Casamance Tambacounda téléphoné Espagne maanaam France fu ne ngeen di téléphoné pour seen taalibe bi di leen yónnee ay 50 euros ki 30 000 francs ngeen mën ko dajale am ci ñaari nag benn nag bu duuf ngeen wut ak ñaari yooy mais léeg-léeg sax ngeen am nag yu yooyu ngeen am kii nag dem ba ma la jënd lu mat 4 junni nag teg ko ngeen du ci dal yàlla da leen toroxal xam nga li ngeen def ñaaw na adduna bi yépp ko mettitlu kan mooy Marichou ba ngeen koo jël di ko yéegal ci soror muy sinap waxuma sax muy yéeg ci soror bi di sinap dem ba ca kaw soror ba di teg musique bu tegoon xasaayit sax mu xaw a tane wala mu teg alxuraan mu xaw a tane waaye dem ba ca soror bi di teg ay musique tiim Serigne Touba tiim sëñ Modou Moustapha tiim sëñ Fallou tiim sëñ Abdou Khadir tiim sëñ Sohibou tiim Serigne Saliou fan ngeen ko teg ci bakkan ak bànneex yu ñaaw yooyu ngeen war a arrêté ndax nekk na loo xam ne rafetul yoonu sëñ Bamba gii ku ko nar a tilimal yaa xam koo mën a doon sunu borom dina la toroxal ndax sëñ Bamba bi muy dem géej di liggéey àndul ak kenn moom kese moo dem liggéey ngir lan nekk yërmande pour jaam ñi sëñ Bamba dafa nekk yërmande pour jaamu yàlla yi wëlbatiku liggéey bi nga xam ne sëñ Touba mi ngi koy liggéey ñu ci bari ñu ngi koy yàq ñaan yi nga xam ne sëñ Bamba mi ngi ko doon ñaan lu ci bari yéen a ngi koy yàq yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irhan jami an wara yahadi an rada fu ngeen koy teg bu ngeen jàppee nit boddi ko kon génne ngeen ko ci irhan jami an wara bu ngeen jàppee nit toroxal ko génne ngeen ko ci loolu yàlla yërëmal ñépp la wax
bépp mbindaafoon yàlla yërëm ko waaw bu ngeen jàppee nit beddi ko sànni ko kon génne ngeen ko ci yërmande jooju. bàyyi leen seen naafeq geeg fi mu seeg rambaaj gii te ngeen jaamu yàlla fii yàlla rek moo fi nekk. sëñ Tuubaa lépp lu mu am yàllaa ko may nga wëlbatiku nag dégg ñu naan dof yi ñi nga xam ne amuñu xel ñu naan sëriñ Tuubaa yàlla da ngay dégg ñu naan Ahmadu borom jaam ñi sëñ Tuubaa mooy yàlla di tuutal liggéeyu sëriñ Tuubaa bi waaye sëriñ Tuubaa bu nekkoon yàlla bu nekkee yàlla kon li mu def yëpp amul njëriñ ndax yàlla mënut a def lu yéem doomu aadama yàlla mënut a def loo xam ne lu mu def rek mën naa def lu ko doublé yàlla lu mu def rek mën naa def lu gën a lu ëpp loolu. sëñ Bamba julli ci géej gi sëñ Bamba xasaay di mu bind sëñ Bamba tukkeem bi fital nañ ko lu nekk def nañ ko muy woor weer ba ngoon du am lu mu ndogoo sëñ Bamba nit la. bàyyi leen seen wax yu rëy yi ngeen di wax ay sëñ Bamba mooy yàlla bu ngeen ko ku wax loolu rek bokkaale nga te amul benn doomu aadama bi bokkaale yàlla dee tàbbi àjjana yàlla loo ko mën a def mën na la koo baal waaye bokkaale du ko baale yàlla dafa fiir ci nguuram gi yàlla du baalee bokkaale te bis bu nekk ngeen di bokkaale sëñ Bamba yàlla pour lan mooy sëñ Bamba min daa for la jaamu yàlla la sëñ Bamba jaamu yàlla la. da ngay dégg ñu naan à part yonent bi sëñ Bamba moo fi gën à part yonent bi sëñ Touba moo fi gën waaw foo bàyyi Ababacar foo bàyyi Omar foo bàyyi Ousmane foo bàyyi Ali foo bàyyi yonent yàlla Moussa foo bàyyi yonent yàlla Ibrahima foo bàyyi yonent yàlla Insa Daawuda Lot non foo leen bàyyi yàlla bind yonentam yu tedd yi ak ñooñu sëñ Touba saa buy ñaan am na ñaan gu muy ñaan ñoom ñëpp ñaan na ci seen barke. dañoo nekk ak suñuy nawle ci réew mii ñu nekk ñu baax seeni maam seeni sëriñ doon ay jàmbaar na leen di sóoraale na ñuy sóoraale suñu nawle yi fi nekk. Maam Alaaji Malik ku ko gën a doon jàmbaar kan moo ko gën a xam yonent bi Maam Alaaji Malik kan moo ko gën a doon jàmbaar ci diine lislaam kan moo ko gën a xam yonent bi koo xam ne yonent bi ba mu nekkee leer ba bi mu nekkee néew fépp fu yonent bi jaar Maam Alaaji Malik wax na ko. foo bàyyi bàyyi laay mi jël yet dóor ci géej gi dallu mu dëkk foo bàyyi bàyyi ñas foo bàyyi borom jaasaat ñooñu suñuy nawle la noo danoo ami taalibe waaye réew mi Bàmbaa ko moom nga dégg ñu naan biro Ndar ñëpp dañoo lekk yàpp xaj ñëpp dañoo lekk yàpp xaj nga dégg ay diiwaankat yoo xam ne bëgg a jot xaalisu nit ñi wala ay waxtaankat yoo xam ne bëgg maanaam di nax nit ñi au lieu ñu ne leen yàlla nee na yonent bi nee na jaamu leen yàlla Serigne Touba santaane wu fi dara lu dul jaamu yàlla ak liggéey jariñu dañoo nekk ak suñuy nawle nan leen di sóoraale dañoo nekk ak suñuy nawle am na yenn kàddu yoo xam ne kenn waru koo wax loo xam ne soo ko waxee mu déranger wala mu laal keneen laal ngëmu keneen am na ñoo xam ne àdduna du soppeeku ba nu gëm keneen ku dul Maam Alaaji Malik am na ñoo xam ne àdduna du soppeeku ba nu gëm keneen ku dul Baye Niass wala Baye Laay am na ñoo xam ne àdduna du soppeeku mukk ba nu gëm keneen ku dul Serigne Touba waaw ku nekk gëmal ki nga gëm ñoom benn lanu kenn mënu leen tàqale ñun ñooy tàqale suñu bopp. seen Sidil Maxtaar yàlla na yàlla yokk leeram bi mu ne cëpp dana bëggatumaa dégg murit ak xaadir ak laayeen ñëpp benn lanu jullit mooy mbokkam waaye léeg-léeg nga dégg ko wax boo xam ne da ngay dégg ko wax boo xam ne day lay leer ne mi ngi offensé nit mi ngi tooñ nit te yëgu sax li muy def bàyyi leen Serigne Touba mi ngeen di wax yàlla bàyyi leen Serigne Touba mi ngeen di wax yàlla yenn dof yi rek ñoo koy wax Serigne Touba nit la. nga dégg Ahmadu borom jaam ñi yàlla jaam ñaa ngi nii léegi yàq nga liggéey Serigne Touba ndax Serigne Touba bu doon yàlla li mu def nii maanaam amu sens ndax yàlla def na lu ëpp loolu yàlla mën naa def lu ëpp loolu yàlla lu mu def rek mën naa def lu ëpp loolu da leen dem ak seeni xel yi te xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne am na ku lay gane si muy malaakal mawti
loo ko berndeel soxlawu ko loo ko mën a jox soxlawu ko lu dul sa ruu yaa xam koo mën a doon bis bu malaakal mawti jàkkaarloog yow faas billahi wallahi taala di nga xam ne lépp dëgg la li xale yi naan lépp dëgg la mooy bu la malaakal mawti xam nga wuree wa dem na këng nga koy wax ci làmb ji nii déedéet wuree wa demul këng wuree wa dem na këng buñ la mësaa teg ci kuusu bàmmeel bu la tegee ci kuusu bàmmeel gas ba pare teg la ci kuusu bàmmeel loolu mooy wuree wa dem na këng ndax bu tawee dina la suul bu tàngee dina la suul bu seddee dina la suul bu ngelawee dina la suul amul rapporté sàgganañ la ba pare ba teg la ci kuusu bàmmeel nañ bàyyiwaat ba suba déedéet bàyyi ba suba kay yaa nga ca morgue ba waaye moom bis bu la tegee ci kuusu bàmmeel moom amul rapporté far force da ngay dugg ci biir bàmmeel te li gën a metti ci àdduna sëñ Sàmbay doon na ko wax mooy guddi gu njëkk gi ngay fanaan ci biir bàmmeel bu ngeen ko xalaatoon nag yii ngeen di wax nii di ngeen ko wax yéen ñii xas soxna Aïda Diallo maa ngi leen di wax ku ci nekk duggal sa biir ne nga seetaan internet bi yéen ñi koy xas ñëpp est-ce que nit mën naa yëkkati loxoom ne musuma mooy yàlla musuma def lu ma astafurlaa fekk est-ce que musuma def bàkkaar yéen ñi wax ñëpp nag laa wax ku ci nekk nag toogal sa digganteeg yàlla nga yëkkati sa loxo wala nga génn ci internet bi teg sa loxo ci kaamil bi ne ba ma juddoo ba léegi musuma mooy yàlla musuma def benn bàkkaar maa ngi weex tàll kenn mënu ko ci ñu ci bari ay ëmbalkat lanu ay naankatu sàngara la ay doxaankat lanu topp jabaru jàmbur ñu ci bari nag man xam naa leen ñu ci bari doxaankat yu mag lanu ñu ci bari laa lay nii di xaste fii ay doxaankat yu mag lanu bàyyiwunu xale yi bàyyiwunu jabaru jàmbur yi ndax ku bon rek mooy taxaw fii di jàpp nit ne danga ko yàq far force kon nan bàyyi suñu lii te jaamu ji yàlla àdduna bi neexul yàggul Sëriñ Muntaxa nag ñu ngi feddali suñu taalibe ci moom maanaam kay ku ko gën a baax yeewul fii Sénégal ku ko ëpp yërmande yeewul fii Sénégal gis ngeen ay doxalinam ak ay jëfam ak ay waxtaanam ku bëri yërmande mooy Sëriñ Muntaxa ñi nga xam ne nag ñoom ñooy photo di filmer di copie di coller di ko won ngalla nañ koy won lu baax nañ koy wax lu dëgg xam nga dado soxna Aïda Diallo day tudd doom déggatoo ko fi ndax xam nañu ay fen la day may ay say déggatoo ko fi ay fen la léegi lan lañ koy reproché dafa ami taalibe xanaa moom doo nga am taalibe fii ñaata jigéen ñoo am taalibe fii ñuy sukk toog ci kaw ñoom toog ci suuf naan ko yaay suñu sëriñ mi ngi ci internet bi waaye léegi pour lan ñu nangul ko ñooñu ba pare bañal ko ab yet moom boo ko jëlee nga ne ku jàdd naa ko dóor ku mën a jàdd dóoral ku mën a jàdd dóoral Seydina Omar ba doomam ëmbalee mu xam ne dafa ëmbal da koo dóor téeméeri yar ba doomam ëmbalee da koo dóor booy atte nii ngay def waaye sa doom ëmbal la nga nëbb doomu jàmbur ëmbal nga dóor ko téeméeri yar foo ko teg tegoo ko fenn kon damay bëgg a xamal nit ñi rek ne leen soxna si werekaanu yàlla la mindaafoonu yàlla la su ma gisoon muy def loo xam ne yàlla bugg ko yonent bi bugg ko Serigne Touba bugg ko kenn du ma jiitu ci moom kenn du ma jiitu ci pour dindi ko dinaa ko wax ba ñëpp dégg ko wala ma faj ko su ma ko mënta faj ma mettitlu ko su ma gisoon mais billahi wallahi taalaahi diir ba ma xamanteeg moom ba léegi musumaa gis mu def barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loo xam ne lu araam la loo xam ne baaxul musuma koo gis da ngay dégg nag léegi nag fenkat yeeg naafeq yi léegi nga ne joxati na ko xaalis nangam de ma xamal leen ne leen su ma ko gisee bala ma koo gisaat xaw ma kañ la dem naa ci màggal gii këram ndax man yàlla suñu borom damaa dimbale ay at yëpp fii laay màggale maanaam sama buntu kër laay màggale ndax dama am mbokk tijaan yoo xam ne dañoo baax te jotewuñu Tuuba damay jënd ay nag teg fii maanaam ñun ñëpp ñu toog màggal bi ne suba la màggal gi laa fa dem waaye nag la ma fa gis moo am fépp mooy bernde mayuñu leen nag fu ñu jàng xasaayit mayuñu leen fu ñu jàng alxuraan waaye wax dëgg yàlla gis naa fa ñoo xam ne fexe nañu ba yëkkati jàng fa jës bu jàng fa maayi bu loolu mooy màggal ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp
li bi may tëjee nag mooy da ngay dégg ñu naan soxna Aïda Diallo dafa war a dem ci sëñ Saliou Gueule Tapée pour lan mu fay dem pour lan soxna Aïda Diallo di dem ci sëñ Saliou Gueule Tapée sëñ Saliou Gueule Tapée moom la yoon sas moom la diine sas comme moo remplacé baayam li mu war a def mooy mu sol dàllam jël pusoom ñaw njabootu baayam gépp def leen ci benn buum nas leen def leen ci benn buum téye leen sëñ Saliou Gueule Tapée loolu mooy waru garam maanaam jóg sol dàllam dox ay tànk yoo xam ne képp koo xam ne bëggoon naa dem sax mu jëli la ñëw toog ca kanam ànd ak ñoom ku nekk mu jox la cër bi nga xam ne moom nga yelloo loolu moo doon waru garu sëñ Saliou Gueule Tapée waaye munu ko moom comme dafa ñëw am seytaane yoo xam ne ay fimise yoo xam ne ay mbëru làmb yoo xam ne dañ leen a duma fii ba ni bëgg a dee ñu dem Amérique tëddi fa ak waykat yoo xam ne benn single lañ fi jot a way amatuñu inspiration way mënatuñoo way dara ak ñoo xam ne dañoo xuloo woon ak Serigne Béthio maanaam daawuñu joxe daawuñu dégg ndigal Serigne Béthio dàq leen ñoo retourné nag nekk ci wetam di song soxna Aïda Diallo di ko jaxase ak soxna Aïda Diallo kon soxna Aïda Diallo warul dem fenn fi mu toog la war a toog sëñ Saliou Gueule Tapée moo war a sol dàllam ndax ñi ay ndeyam lañu ñëw waxtaan ak ñoom rakkam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk benn baay bu sànnee soxna Aïda Diallo sànni soxna Botor sànni soxna Adja waa seeni doom yooyu du leen sànniwaale koo sànni ndeyam sànni nga ko wax leen sëriñ Saliou Gueule Tapée dëgg yoon wi mu jël du dëgg yoon wi mu jël mooy new jóg dem dox ay tànk récupérer ay tantaam teg leen ci wetam récupérer ay doomu baayam teg leen ci wetam ñu ànd dox tànk dox jëm ci Serigne Touba liggéey bi nga xam ne Serigne Béthio moom la doon liggéey ñu àggale ko loolu mooy dëgg pour lan soxna Aïda Diallo jóg di dem di ko seeti ay at ci kanam soxna Aïda Diallo ci kaw la daan toog sëñ Saliou Gueule Tapée toog ci suuf ay at ci kanam ku ci mës a jël micro da nga naan maa ngi gërëm suñu ndey yi soxna Aïda Diallo toppale internet bi doomu sëñ Béthio yu bëri jël nañu micro ñi ngi gërëm suñu ndey yi soxna Aïda Diallo waa nan nga mën a gërëme sa ndey daaw ren nga xas ko nga gërëm sa ndey daaw ren nga xas ko am na ñoo xam ne dañoo soxor du ñu wax sax soxna Aïda Diallo la ñuy wax waaye yërmande kii jigéen la jigéen ñi ci àdduna bépp dañ leen a war a yërëm ndax góor gu baax ku nekk jigéen mi ngi sa ginnaaw sëñ Béthio kontaanul bégul sëñ Béthio am na lu ko metti sëñ Béthio am na lu ko naqari lan moo ko metti ki mu gënoon a bëgg ci àdduna ki mu gënoon a wóolu ci àdduna ki mu gënoon a yaakaar ci àdduna ki mu gënoon a jàpp maanaam dugganteeg moom ci àdduna moom la ñuy toroxal nii moom la ñu bëgg a toroxal moom la ñu ko toroxal sax moom la ñu bëgg a toroxal nii saa bu ngeen xëyee suba yéen a ngi fexe lu dal soxna Aïda Diallo ngeen kontaan ci màggal gi xoolal ni ñuy jubilé waaye xam ne Serigne Béthio kontaanul li may tëje mooy billaahi wallahi taalaahi démb damaa añ ba pare ne xaaral ma tëdd dallu mbir mu doy war laa leen di nettali ma ne xaaral ma tëdd dallu barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul am na ku ma ko nettali démb ma ne may nelaw ma gént soxna Aïda Diallo ak soxna Botor ak yeneen nit yoo xam ne sax xàmmewuma leen ñu toog soxna Adja taxaw Serigne Béthio ne tëll ne waaw yéen a ngi cant yéen a ngi bent te wonu leen ma li ngeen di def soxna Aïda ne soxna Adja demal nga won ko li ñuy def maanaam bernde yi soxna Adja ak Serigne Béthio ñu ànd jiitlante bi nu duggee man ma dugg ci benn maanaam lu mel ni jardin bu naat am ay pom ak ay furu yu bari ma dugg seen leen ca kaw fu sori maanaam ñuy cant ma ñëw dagg ci benn fur yi lekk foofu laa yeewu billahi wallahi taala barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul démb gis naa loolu kon dama leen wax ne leen góorgóorluwaat leen yokkaat leen seen taxawaay yokkaat leen seen laxasaay lii moom sunu borom moo ma ko wan démb man maa ko gént démb te man bari na lu may gént ñi ma xam dëgg su ma la génte leen ne da ngay dee suba bu yóbba nga wuti perkaal
bari na liy xaw loo xam ne bu ma ko gisee du ma ko sax ñemee wax waaye loolu moom suñu borom wan na ma ko démb ci tàkkusaan kon soxna Adja takkaatal laxasaay ndax démb yow laa gis nga ànd ak Serigne Béthio soxna Aida jox la ndigal nga ànd ak moom dugg ci biir di ko woon bernde yi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal ñëpp jàmm suñu waxtaan bi nag maanaam tudduñu kenn waxuñu kii la waxuñu kaa la ndax ñun duñu jëw duñu làqatu loolu la bëgg a wax dana la koy wax waaye képp koo xam ne nag bokk nga ci ñiy xeex bokk nga ci fumier yaa moom wax bi bokk nga ci rambaaj yi yaa moom wax yi bokk nga ci lobby yi yow yaa moom wax ji képp koo xam ne nag bokk nga ci rek yaa xam koo mën a doon nag seppiwuma la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf